li may wax ni su amul yalla na bu len ma gisati ma def vidéo billahi nya sama meilleur ami ak sama ben way bu ñu wax pako yalla ci don waxal 6 mois ci ginnaw luma len waxon ci Pape Djibril Fall néwon na len Pape Djibril Fall ba mi débuté ñep xamone nan franchise c'est parole de vérité limu daan wax dëkk daan génn ci xolam mu doon lu naturel lu mu gëm intellectuellement mu nekk nit ku pertinent di waxal askanam nekk ku radical jëm ci état bi légui bi mu ñëwé TFM dafa continuer rythme bobu ci lancer bobu gëna véridique état bi gis ni ki arrangé ko yeen ñepp xam ngeen ki mom TFM légui dañ ko récupérer mais pour ñu récupérer ko dañ ko jaar ci passe-passam yeen ñepp xam ngeen Pape Djibril Fall ci bën keuru diiné la bok té Sénégal tarixa yi kilifa diiné yi nekk ci hiérarchie bi yi ci bari état lan andal biñu xamé nak position Pape Djibril Fall da no daw gatanduko manam ci ni ma leen mëna expliquer dañ gis ni Pape Djibril Fall da don naw ñu japp tank yi manam sokki la fi comprendre récupérer ko c'est un événement religieux ñu koy wo après sa nga gis Pape Djibril Fall commencer seul yëru olof ñu gëmlo ko nak niko yow talibé nga yow nit ku yiw nga yow nit ku pieng nga yow nit ku sang nga ñu solol ko mbugo bob nga gis ni Baye Ndiaga Diop yalla nako yalla yeureum ban ka invité carte générale dafa ni Pape Djibril Fall mi ma sakku mu tew ci jotay bi après kon nga gis ni Pape Djibril Fall discoursum dafa changer légui nga gis ni dafa am kersa sax légui pour tirer ci état bi légui namu radical won dafa wagné ko bon affaire de tabikha la mënuma dugg ba ci biir mais il fallait qu'on ma expliquer len lolu pour wax len mom nan lañ ko récupérer bon mais xamna ci lu ci gëna bari parce que dafa sensible motax batay sama xarit yoy may wax ni ñom mënañ ma sédé ña ak pako lan la len waxon dama len waxon ni len amna way kat bu mag bu and ak état bi Pape Djibril Fall le bëgg jël def ko pion pour soutenir Macky nga sétlu Pape Djibril Fall mu commencé aisé wu financièrement voyage dem umra ci ko xamni journaliste chroniqueur nga bi mu ñëwé mu annoncer candidature ci législative manam bëgg nek député la la leen waxoon bi muy def conférence de presse bi di joy dama leen ki soumine mbubu bi mu salon légui politicien la may leen maytu leen politicien bi joy ay Idriss Seck ay Mbaye Ndiaye genre xolal ñu calé bugan gay mom ñu bayiko ci parrainage bi kon nga xamni amna lu nek ci ginaawam damay bañ nak li dalon tunkara de TV dal la mais Pape Djibril Fall ñun xam nañ fi nga jëm ak xam nañ ñu neex sa ginaaw